أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bare muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb fas yéene dellusiwaat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindu Laxdari bi ñu mën a ànd semaine bu nekk te tey war a nekk sunu juróom fukkeelu daje ak ñaar waaw leçon 52 daje tey wet ñi ngi koy doore ci ñeen fukkeelu xët ak juróom ñett moom ñaari baat rek lañ ciy am dugg ci xëtu ñeen fukkeel gi ak juróom ñeent kon page 48 49 Cheikh Abdurrahman borom Laxdari nee na waman tashaaba képp ku ëbbali waaw ku ëbbali moom waaw xam nañ ko ëbbali képp koo xamante ni dafa ëbbali ñi di wax bébbali waaw ku ëbbali fi solaati ci biir julleem sadda wala sadda na mëdd na taf sadda na taf faaxu gémmiñam waaw na taf gémmiñam na mëdd gémmiñam na jël loxoom taf gémmiñam ñu wax ne bu dee loxo ndeyjoor bee man ngaa taf kanam ga waaye bu dee loxo càmmoñ baa nga taf ci gannaaw ga moo gën waaw su mënta ñàkk sax mu ne waaye nag wala yanfusu bu mu taf li illa fi thawbihi lu dul ci yéreem nee na bu mu taf li lu dul ci yéreem waaw day bañ nga nekk fa di tafli ñaare ku ëbbali ba noppi tafli dana la yomb waaw mu ne nag bu mu tafli lu ci yéreem wala musuwaar bu mu yoroon xam ne dafay fomp rek waaw mu dem min xayri ixraaji xurufin ci lu dul nag muy génnee xaraf dañuy bañ nga ni tëf boo nee tëf muy lu ñuy bind te bu boobaa nag bu dee ak tayef la yàq julli lay gën a jege mu ne man shakk képp kuy sikki sàkka koy xel ñaar fii xadatin cim toj naan man sama jàpp mi toj na wala déet waaw sama jàpp mi dafa toj wala tojul aw najaasatin wala mu naan man yëre bi ma sol dafa am sobe wala amul sobe waaye loolu nag fatafakkara mu xalaat ko fi solaat yi ci julleem xalilan lu néew yàggul ab diggante bu gàtt la ko xalaat ab diggante bu gàtt la xalaat loolu rek waaye yemu ca summa tayaqana gannaaw bu mu wóor ko taharat ak laabam waaw jàpp mi doon werante naan sama jàpp toj na am déet mu wóor ko ni jàpp ma tojul wala da doon werante jàpp na wala déet mu wóor ko ni léegi jàpp na wala danaan yére bi ma sol taq na sobe wala déet mu wóor ko ni sobe taqu ca kii fala shay'a alayhi dara wóoru ko ca loola xool say côté xool côté ndeyjoor xool côté càmmoñ tey julli waaw mooy ma ni tafata ko xiintu fi solaati ci julli la xiintu saa yéen ngir juum kooku fala shay'a alayhi dara wóoru ko ca bu dee dafa juum waaye nag wa in ta'ammada ndem moo ko tey nag di julli fu ne mu wiili fa loolu fa huwa makruhun loola nee na lu ñu sib la dañ ko sib de maanaam kenn diglewul def ga nag yàqul julli waaye kenn diglewul la ko de mu ne nag wa in istadbara al qiblata ndem dafa dëddu nag penku maanaam bu wiili ba wëlbatiku nag jàkkaarlu penku waaye da ko wan gannaaw léegi qataa as-salaata na daal di dagg julli ga qataa na dagg as-salaata julli ga na daal di dagg julli waaw bu boobaa nag
nekkatul lu ñu sib waaye julleem yàqu na. jublu penku bam yàgg nga jublu sowu nee na qataa na dagg julli ga daggat na julli ga maanaam na dagg qataa salaata. sëñ bi ne man salla képp ku julli bi xariirin ci sooy am ab yére la boo xamante ni dañuy tere ku ko sol. waaw ba fi yére boobu ñu naan soo xewee am nañu ko jiiñoon. waaw ñu ko doon jiiñ xaraama sol sooy. aw bi dahabin wala mu julliwaale or. góor nga xam ne mayuñu ko muy takk or. waaw jigéen moom mën na ko waaye góor mayuñu ko mu takk or. góor dem nag takk or di ko julliwaale. waaw takk or julliwaale ko def lu xaram dem julliwaale ko. waaw takk or julliwaale ko. waaw dafa julliwaale xariira li ñuy wax sooy wala boog mu julliwaale or wala mu dem sàcc ci biir julli. waaw nekk ci jàkka ja sësool ak benn waay ñuru ko mu yoor loxoom ndànk rocci portable am def ci poosam sàcc ci biir julli. aw saraqa fi salaati wala mu sàcc ci biir julli. aw nadara wala mu xool muharraman lu ñu araamal. maanaam li mu bëgg a wax daal ci tënk mooy kuy julli def loo xam ne dañ la ko tere ci biir julli gi lu xaraam loo xam ni bokkul ci yi ñu limoon ni dafay yàq julli waaye nag dafa bokk ci yi ñu ni la yow jullit bi bu ko def nga def ko ci biir julli. foofu aasin kooku naam. waaw naam mooy na yàlla. foofu aasin mooy na yàlla waaye nag wasalaatu julleem nga nag saxiixatun lu wér la. julleem nga moom wér na mooy na yàlla de waaye julleem nga wér na. yu mel ne ki tiim médd rek am na lu mu lekk waaye xar mi nar a médd mu dem jël ko di ko jëfandikoo wàjji di lekk. dëgg la mooy na yàlla de waaye du aña bu ca jógee du añaat de suur na. ok mi ngi noonu moo tax mu wax ne yii daal ku ko boole loo mooy nga dëgg la waaye julli ga wér na. moo tax mu ne man salla képp ku julli bi xariirin ci sooy aw bi dahabin wala mu julli takk wurus muy or aw saraqa wala dafa sàcc fi salaati ci biir julleem aw nadara wala mu xool muharraman lu ñu araamal foofu moom de ansin aji mooy la yàlla. waaye salaatu julleem nga nag bokk yi saxiixatun lu wér la. yàlla na borom bi tabaaraka wa taala defal ñu dégg topp lépp lu ci leer jàpp loolu yàlla la mbaa xam la it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu woon. lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.